sëriñ bi nañu def fatiha salatul fatih def kaa di yonent Yàlla Muhammad siyaare ko Seex Seydi El Hadji Aliou Yacine Ndiaye ak njabootam gim dendal yëpp soxna yi rakk yi ak doom yi ak taalibe yi ñëpp Yàlla tabbu leen ci yërmandem dekkal leen ci barsaq Seydi Ahmed Tidiane dekkal leen ci barsaq Mawlana Rasulullah ñu dugg aljana Yàlla tabbuñu ci yoonu tiranga ñun ak yéen suñ dund yëpp Yàlla gërëm ko te ñu yàgg fi nag ànd ngërëmal Yàlla ak Rasulullah sëriñam yàlla ñu siyaare ji woon muy njaboot ak Seydi Aji Sëriñ Wuli Touré nga xam ni moo la moo lee si daxal leen yokkoon boppam boole ngeen njabootam Cheikh Seydi Alaaji Mamadou Falil Touré xutbu jaamiu ak njaboot gi fa nekk yëpp Cheikh Alaaji Habib xalifa bi ak mboolem ak rakam ak suñ xalifa Alaaji Ahmadou Makhtar Touré ibnu Cheikh Alaaji Mamadou Falil Touré Sëriñ Mansour Ndiaye nee na foo lañ demoon de siyaare ji ko del ci file ci te siyaare bi siyaare lañ leen hooye woon kii la ñoo siyaare borom bare bu tedd bi le lu ci topp lu ne loolu mbiram nit la waaye siyaare bi moom moo lee si danga lin mi le di bàyyi Mansour moom lañ siyaare Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye
teew ngeen teew nañ nañ teewal haajo yi lépp luñ bëgg nañ ko sabablu ci xol yi ci xel yi lamañu tudd ci li man bali ci des xol bi àggali ko yaakaar àggali ko kile palaasam bile ku ko xam jokk fi sa soxla sa xel na dool gannaaw xaraamut islam sibut ko yàlla dana ko faj njaay jaat gaaw ak yéex a ceem nag waaye loolu moom yàlla fa koy faj de bu leen fàtte dara waliyu yàlla la loolu ñun xam nañ ci dara ndax bi mu ñay bàyyi ci jamono ñu ko fekkee woon ne fi bëri hudde waaye buñ teewoon lii la du leen bett waaye dina am ñu bett ndax doomu aadama gannaaw la gën a mën a nangu ci kanam loo fekkee rek xeebel mën na caam ak yebel waaye loo fekkeewut nimse ak bëgg ak ngëm loole yàlla mën na la koo may yéen xamu leen ko ni ngeen ko gëmee ni le ak ni ngeen bëggee Seex Sidi El Hadji Jules Si Njaay ñii dajetoon jamaano bëggee koko yaakaari koko ñëpp a defaru Njaay Jaata te nit nag yéen nag ak ñun ñëpp ay taalibe Seex El Hadji Aliou Njaay leen ndax kii moo de way juram moo mir Sëñ Mansour Njaay waaye du way juroo xam ne dama fekkee ci moom loo xam ne loolee lu ëpp la de bàyyiwun ma ak mag bàyyiwun ma samp kët bàyyiwun ma mbooloo fa ma ko yónnee fa xuy ji boromam defaru fa defaraale ñu suñ lépp baax na gannaaw ci loole lañ nekk te ñoo yéen a ko bokk fa ngeen ay defaraale rek de te nag képp ku fekk fu ñu nappee te ñu ne la bul napp dañ la nappal andil sa bool rek ndax man ngaa bëgg a napp te doo man ndox man ngaa bëgg a napp te doo ñeme ndox man ngaa bëgg a nappit te doo am mbaal waaye kile gaalam gi ak géejam gi ku dugg man ndox ku di kàmbaal gannaaw dugg nga rek dugg nga ci ndox mi moom gannaaw bëgg nga nappit force da nga mbaal mbiram fa yomb lool de dëkkam bile di Misra Aliou Njaay bi mu koy sanc andiwaale fi benn doom kenn judduwut moo ndiwaale ko fi de ay njirim la fi indiwaale wet lool kon tey ba amee bis bile gannaawam war nga xam fii lu ngeen fi ñaan loolu la yàlla fa koy nangu de waay bisab siyaar la di bisab xumbeel di bisab dindi na ment siyaare la siyaare wulu yàlla nag bokku teg formé ay mbooloo ak i coow ak wax yi ko jar rek yu ko jarut maqaamaam lañ leen di wax maqaamaam nag wilaaya la rek mu jeex maqaamaam Seex El Hadji Aliou Njaay wali yu piir la moom moo lay séddan liin léegi sax yow moo tax Touré nee na Sëriñ Aliou Njaay sëñ Mansour njabootam gi yëpp tabb na leen ci kër Seydi ay sëriñ te ñoom dey sëriñ El Hadji Aliou Njaay waliyu la waxuma la nag doomi sëñ Mansour Njaay xelam dal lool li may wax mag mi le xam na ci dara de ak lum néew xam na bayam Seydi Aliou Njaay mooy sëñ dibi mi le dana am lum daa la nettali ci bayam kon ñu koy sant teewaat na fi te léegi nee naa ñi fekkoon mbiram ñi fi des bëriwuñ de ku ko fekke ku ne mag piir nga ndax leer na 61 ci biir suuf si kon kooku ba fi bàyyi koy ñun ñu koy siyaare réew mi yëpp ñëw gàmmo réew mi yëpp ñëw tool yi réew mi yëpp ñëw buy santul yàlla xaasuluñ leen kon duhuñ gor te ñun gor leen dañ leen sant yàlla dañ sant yàlla sant leen xaasal leen ci Seydina Muhammad xaasal leen ci Abal Abbasi Mawlaay Sidi Ahmad Tijaani xaasal leen ci wàllu yàlla yëpp xaasal leen ci Mawlaay Sidi Ahmad sëñ Aliou Njaay Yaasin mi le dañ leen xaasal ci moom yàlla facce na aajo yi moom mi tëdd file yàlla yokku leeram moom ak sëriñam ak njabootam gi suñu xol sedd na tàng na waaye bànneex la sedd la kile moom nga aljana
ñun ñu ngi ci àdduna ñu bàyyi xel suñ bopp ba boo ëllëgee bu kenn rus ci kanamam ñuy def lu baax da wax lu baax da daw lu bon da daw def lu bon suñ ko defee rek sëriñ bi neen suba dañu mën ak moom de nee na kile képp kuy def lu baax da wax lu baax da jëf lu baax mu ne mën nga ak Mawlaay Cheikh Alioune nee na Seydou Ndiaye wali pire la de Seydou Ndiaye sëñ Mansour mu ne wali xamul doom xamul dëkkandoor ku ko gëm rek la xam comme yonent yi rek nee na yonent yi ku leen gëm seen doom nga ñun gëm nañ ko te suñ way jur la te luñ ko gëm-gëm fekk ngeen ñu ci ba ñu cee mënante gannaaw dañ cee kursu nag ñun ñëpp yàlla nañ jël numéro 1 ñëpp nag ndax yàlla mën na loolu faj sa soxla faj soxlay keneen loola doyul yàlla kuy ñaan doo nay nañ da ñaan lu bëri te sell yàlla ñu ko yàlla may ci barke bi yàlla Muhammad dafa fekk nag waxtu julli mu ngi waaj a jot 30 la ñuy julli 2h30 la ñuy julli waaye konoon dañuy waxtaan file ndax man kii kat ñu taxaw file ci xabre moom lay defal siyaara defalu ma ko pénc mi defalu ma ko tante bi defalu ma ko jàkk ji lam ci doon jàmm yàlla ko koy fay ñu koy siyaara nag di ki ñaanal ko yàlla dolli ko ci liggéeyam yërëm ko gërëm ko teral ko dugal ko aljana moom la ñoo siyaare man lii laa xam ci siyaare fa ngay dem ci ki ngay siyaare soo demee mag te siyaare wala Moustapha newoo ci dara waaw newoo ci dara de nekkoo ci dara te yonent bi doo fekk Kaaba ga de waaye loo wër Kaaba ga demoo la mag demoo Madinatu Munawwara siyaare Moustapha newoo ci dara de waaw man de xoolu ma loolu de man daal li ma xoolu siyaare Kaaba gi wër ko sam-sam def Safa ak Marwa maqaam Ibrahim dem Madinatu Munawwara siyaare Mawlana Rasulullahi wala nga njëkkee ko sëñ Mansour Ndiaye moom bay mi demee mag Seydina Muhammad la njëkk siyaara soo ko dem Makka nag xam na fa juróom-ñeenti fan soo fa bay ko dem Makkatal Mukarram bay ko mag ñib si file loolu la yàlla dogal xam na ñoo xam ne Makka la ñoo njëkkee xaj ba pare dem fa waaye li dàq nag nga def Madinatul Munawwara dem siyaare ji ko moo tax mu dem Madinatu Salaam te sëriñam ya siyaare leen dikki siyaare si li ko na ko moom ñoo bokk ngeen siyaare bi dafay wax ne nag wu mar su sàmm gàddee goj ak baag dorooti warta dem na toog naan ana sëñ Mansour ma nga dem ka sëriñam te suma sëriñ goro fii ne kii demu fenn donam baa ngi ni le muy man deewuma ci diggante bi feebaruma tuxuma defuma luñ may baye defar dëkk bi toog fi da ko defar siyaara dem ci sëriñam rek dikkaat ci moom moo ma war te ku d'accord ci loolu Sadio dana faju d'accord nañ de waaw sëriñ bi ne su ko defee nag ñu joxe dog dem ci jàkki julli dem ci kër ga waxtaan ba ci kanam mbooloo mi fi daje ñooñ del si waat tant bi ñaan yàlla ma ñu nawet ak xéwal yu bëri sant na ñëpp commandant Abdoulaye Ndiaye ci Sogone ak mboolem ku mbokk liggéey bi sëñ Mansour Ndiaye nee na mi ngi lay gërëm rajo Saare Monde FM Ndram Escale wax dëgg yàlla dañoo sopp sëñ Aliou Ndiaye bëgg sëñ Mansour Ndiaye lool bëgg ko lool Cheikh Modou Bachir doomam sëñ Fallou Ababacar ak ña fa ne yëpp dañ koo bëgg lool bis bi le seen bis la sëñ bi ne mu ngi xalaat ne ndax danaa leen fa fekk ndekk danaa leen fekk kon xolam bi sedd na ndax ki nga xam ne loo wax ku dikk dégg ko dal wax dëgg nag rajo moom balaa ko demaan dal wax dëgg te ne ci dëgg nag dikki leen ma wax waxal dëgg de dikki leen ma def defal lu baax te yaar yooyu la ñu wooye kaay la ñu waxtaan ak yéen kaay la ñu jëf jaamu yàlla wax dëgg dee demal nag ku ne xam na ni jub gi mu wax ak jubal ak jubanti mu ngi ci de mu ngi duma saay si mu ngi leen teg ci yoon de mu ngi leen di yar de loolu mooy jubal jubanti ndax ku jubat du jéem a jubanti kenn ku mënta jubanti doo jub yàlla ko yàlla defal jàmm
te defal ñu ko kon Seydou Ndiaye maa ngi nii sa pegg li ma leex daal dimbale ma ci ruux yi yëpp nañ taxe ñëpp na seen aajo faju commandant mi na yokk ak xaritam yi ak suma xarit yi commandant yëpp man gouvernement bi yëpp samay xarit lañ xam nañ ma xam waaw du ma koy jey ni de yàlla ma yore ku ma bëgg ma ngëb la ku ma bëggul ma bàyyi la te ñii dañ maa bëgg te suba lebal mbooloo toppaat ci foog ñu tagg la taggal la te soo demee sa gannaaw dañuy taggaat jaay jaat ku am koo yebal man ngaa toog waaye ku baax nga sa kuréel bi ñu baax lañ ñëpp sumay kafandoor lañ ndax kafandoor gi mooy ñoog suma doom yi comme doomi yëkk ak doomi wëll maanaam doomi ni Njaay ak doomi bàjjen jërëjëf Njaay ñu ngi lay ñaanal bu baax sëñ Cheikh Diabo yow dara fa la jombut ba may wóol dama jiyal nit ñi dala ko tere nga sax ci ba jur ay kàng jur ay foode àgg ci yàlla siyaare Cheikhu Tidiane nekk mu xadam Tidiane yi sa silsila di sa Ilu Njaay nga di ki taxaw file loo ko wax mu defal la ko kii loo ko wax mu defal la ko sëñ mi ne su ko defee ñu dem julli ji sëñ mi ne na ngeen xaar Fatiha salaatul Fatiha ñu dem julli ji suñ paree ne ko ñëpp dooli waat ñëwee ne ko